يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل. Per favore la vostra attenzione perché la sua eminenza vuole ricambiare i saluti con la dovuta deferenza al signor Francesco in nome suo e in nome della comunità senegalese per le bellissime parole che lei ha appena detto. ñu may ñu dégloo ngir yàlla. waaw discours bi bu discours orientation maanaam dafa mel ne lu am solo lépp loo xam ne ñun war naa dox suñu diggante moom leeral na ko ci ba noppi joxe ay conseils wante joxe tamit ay xalaat. È un discorso completo con un orientamento come devono muoversi, come deve essere i rapporti tra la comunità senegalese e il posto ospitante. mu jëm ci wàllu nu nuy jaxasoo ak nu nuy takkoo pour liggéey wante ak noo xam ne tamit dañ ci jaar ba mën a développé wu. Via e mezzi per stabilire i rapporti tra le due comunità e come comportarsi e poi come arrivare a vivere insieme. ak it wane ni nga xam ne moo nu fi indi te loolu tamit fekkoon na nun nu nekk ci loolu mooy fexe ba bokk ci lépp luy jariñ. E ricordarci anche il motivo della nostra permanenza, perché lo diciamo sempre, noi dobbiamo contribuire a ciò che manda avanti questo paese. kon nag ñu ngi koy sant bu baax ci wax ji. Per quello ringraziamo tantissimo. wax nañ ne tamit ñoom itam seen taxawaay ci communauté bi nga xam ne mooy communauté sénégalaise bi. Ci hanno detto anche quello che state facendo per la comunità senegalese, ce l'hanno riferito. mooy ni ngeen leen di yaatale ak ni ngeen di sonne ci lépp loo xam ne dafa jëm ci lu leen di jariñ. Come li assecondate o come vi operate, date disponibilità in tutto ciò che riguarda i loro bisogni e i loro interessi e per tutelare anche i loro diritti. li nga wax ci tamit ci wàllu xàjjaloo gi ak boddi konte ak yooyu li nga ci wax it day loo xam ne sunu alxuraan ba ci yeneen téere yi itam wax nañ ci muy yàlla daf ñu wax ne ñu dama leen a bind rek ci ay xeet moo ko jubloo waxe noonu maanaam ni ñu wootee ci lu bare wante woote googu nag dafa am baat bu mu ci dugal mooy taaruf maanaam fexe ba duggante xamante ba loolu mooy objectif bi maanaam ku ne fexe ba duggante ak sa morom mooy intégration boobu wante mën a am cohabitation bu baax wala ak tolérance boobu loolu moom mooy baat boobu loolu lay firi. Per i termini in cui lei fa riferimento è già stato insegnato dal Corano che il termine Ta'aruf, il fatto che la gente, Dio abbia creato e le varie creature che ci sono in religione e culture diverse, ma il vero motivo, l'obiettivo è pur che loro si incontrino, poi loro si integrino. loolu tamit ñun dañ koy firndeel ci lu bari ci suñ bopp sax nun ndax fii ñu fi nekk ñëpp bokkuñu benn dëkk ci suñu réew bokkuñu benn kër xëy na ba bokkuñu lu bari loo xam ne mën nañ ko woote waaye fexe ñoom li nga xam ne moom la leen diine digal fexe ba nekk dëppoo ci loo xam ne moo nu tax a jóg. E questo si applica proprio al nostro incontro di oggi. Siamo della stessa comunità senegalese, ma ognuno viene da un paese diverso oppure da una zona geografica diversa, però siamo riuniti per un obiettivo comune. loolu moo tax ñi nga fi gis ñu ci bari dëkkuñu fii ci biir dëkk bi dañuy jóge feneen ñëw te li leen indi rek mooy xam ne bëgg-bëgg bi benn la te li ñu leen tax a jóg it benn la loolu tamit dafa bokk loo xam ne noonu la diine bëggee loolu moo tax it yow itam wax bi boo ko waxee noonu dana dëppoo ak li nga xam ne mooy sunu bëgg-bëgg kon ñu ngi li ci sant bu baax. Ti ringraziamo per queste bellissime parole. Ribadisco il concetto, il fatto che nella diversità ci sia questa unione è fondamentale. Qui sono presenti persone che arrivano da orizzonti diversi, alcuni abitano alcune province o città, però ciò che ci raduna qui è questa comune senso di appartenenza alla stessa comunità e di avere gli stessi obiettivi, quindi combacia perfettamente con il nostro modo di vista. ci wàllu diine tamit ni ko Pape François waxee ni nga ko waxee loolu la man damay wax toujours ne ñun danañ dem fu bari ci ñoom di jaxasoo ak ñoom muy fii ak yeneen dëkk yi ak ci surtout Italie yi nga xam ne mooy base bi christianisme wala boog moo ci ëpp doole dañuy wax ne nun pour ñun li ñuy tuddee dialogue interreligieux ba léegi
nañu may déglu ngir yàlla sëñ bi day tontu gan gi rek libéré ko nan nu may dimbali ngir déglu ngir yàlla. ba léegi damay wax ne intellectuels yi définiruñ ko maanaam ba tey luñ baat bi rek lañ wax boo ko déggee rek defe na mooy ñëw ñu ànd wante damay defe na ñun ñoo ko pratique bi ñoo koy def mooy fexe ba nekk ci réew intégré fa fexe ba dëkk ak ñoom fexe ba nekk ak ñoom fexe ba kenn ku nekk sa xol ëmbal sa morom loo xam ne du sax da nga ko koy won ci kaw donc loolu tamit dafa bokk ci li am solo ci nit. Per quanto riguarda il dialogo interreligioso, io sono stato ospite per 2 volte al Vaticano, ha incontrato il Papa Benedetto XVI, anche il Papa Francesco, però parlano di dialogo interreligioso, ma il dialogo che fanno gli intellettuali attorno a un tavolo non è il vero dialogo. Il vero dialogo lo si sente nel cuore e l'abbiamo già messo in pratica, il fatto di integrarsi, di integrarsi e di incontrarsi con valori diversi, ma poter trovare questo sentimento nobile che è nel cuore della persona, qui non si può dire perché è una cosa interna. ngir gàttal daal wala yow ñu ngi lay sant bu baax ci ñëw gi teew gi ñu ngi sant bu baax tamit maire bi tey recevoir nañ ko ci suba fële ci hôtel bi ak waxtaan yu bari yuñ fa wax xëy na danañ ko gën a leeral ci ak sunu mbooloo sunu jotaay sunu communauté bi incha allah. Infine la ringraziamo per la sua presenza e per le parole che lei ha detto, signor Francesco. Allo stesso modo vorrei riferirle che stamattina abbiamo avuto un incontro in albergo con l'assessore alle politiche giovanili, alla pace, all'agricoltura e anche alle cooperazioni internazionali, la Mattei. È stato un scambio profugo, abbiamo parlato di diversi argomenti di cui andremo a parlare, quindi ancora una volta grazie alla sua disponibilità e grazie di aver risposto all'invito dei senegalesi. Grazie mille. Jërëjëf